salaamaaleykum mbokku internetu Warkha TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar amaan mbégte janoo gi yéen fii ci seen émission conseil santé tey nag ñu indil leen benn garab bu ñuy woowee melon amer ñii di ko woowee mborbëf fii ci Sénégal moom nag mi ngi poussé ci région yooyu ñuy woowee les régions tropicales Afrique de l'Est du Sud Asie ak les Caraïbes moom dafa bëri ay ferñeent ndax am na fer am na bêta carotène am na calcium am na phosphore am na potassium am na yeneen tamit fibre alimentaire mbërbëf mbokk yi yow mi nga xamante ne da nga amee tension buy yéeg mën nga ko di jëfandikoo parce que moom dafay faire baisser la tension yow mi nga xamante da ngay faral di amee colique muy gonflement ventral mooy sa biir di xaw di neewi des fois mën nga ko di jëfandikoo yow mi nga xam ne da nga amee problème de digestion yow mi nga xamante ne da ngay manqué appétit wala yow mi nga xamante ne da ngay faral di amee biir buy daw mën nga jëfandikoo mborbëf yow mi nga xamante ne da nga amee ndoxum siti mën nga di naan mborbëf wala nga di ko sangoo yow mi nga xamante da nga amee diabète balaa ngay lekk suba gi mën nga jiital mborbëf nga naan parce que moom dafay améliorer la production de l'insuline moom dafay lutter contre loolu ñuy woowee engrossissement du foie ba pare yow mi nga xamante ne da ngay faral di amee impuissance sexuelle mën nga ko di jëfandikoo moo tax yow mi nga xamante ne nekkagoo ci buumu sëy dañ lay tere nga jëfandikoo loolu ñuy woowee mborbëf mbokk yi dafa efficace ci yenn ci ay cancer ba pare daf ñuy permettre ñu perdre du poids ba pare dafay améliorer suñu système immunitaire moom dafay réduire le niveau de cholestérol mborbëf mi ngi noonu mbokk yi ak ay ngëneelam des fois ñu def ay vidéo am ñu ñuy suggéré naa ñu defal lii tey nag mborbëf baa ngi noonu Bob Amine Gueye moo ma ko suggéré woon ma dem def ci ay gëstu ñëw tegal leen ko fii ci seen émission conseil santé jox leen dig daje beneen yoon ak beneen ngëneel incha allah.